waxoon naa la dootoo ko defati. waaw waaw. Garçon. Ça va? Ça va bien. 8 pièces de poulet avec frites et poisson. D'accord, Inch'Allah. Merci. Salam alaikum. Allez. Bonsoir. J'ai bien. Allez, merci. Bon appétit. Yo. Mooy juróom jigéen. te bii mooy bu ne almat. Ba papa yow. Papa bett naa la bopp yow tani. Amal na béy koy topp. Topp ma la de xool xam nga sa yére bi da nga kaa gëj a sol da nga ko sol rek ma ne tey sama papa kon day génn. Ba papa lay def fii. ba jëm ku la bàyyi nga. toog. Papa toog. lii la la. ay dama dama. Papa lii la la. ki mooy jolof chicken. Jolof chicken. waxal jolof chicken. Jolof chicken. am nay pooj. am nay laaf. te bii pooj bi la. Ah. gis nga lool. Du lii dara la de. Waa kii kan la. kii kenn ma rek lekk. kii kama rek. waaye ñun xaaral indi sama yaay. déet am. bii mooy bu saful kaani. Ah bii mooy bii la amul kaani. amul kaani. waaw sama yaay nag lan la doon. déet dama rek yow kay dama rek muy ma déet. sama yaay dafa war a nekk ci baax yi. te wuy naa la xamal yaa wuy ma. bu ko sa yaay yëgee dootoo ñëw fi. Bu ko yëgee dara ñëw. kon ma noppi. samedi bu jot mën naa laa indi. samedi bu jot. tak samedi. waaye léegi lii fii kese la fii kese. déedéet. am na Pikine am na Mbaaw. am na Masaalikul Jinaan. bii mooy ba almadi bi. Amady. maa la wax. yéen a ngi koy moom koy tàgg. te xam nga pooj rek ngay lekk. daa am pooj. am laab ba pare. saf saap.